yéen ki ngeen war a saaga mooy takku suuf ba mun si jël def takku suuf te may génn ak moom mu jël takku suuf moo tax ma wax dem takku suuf man Mounzir laa amal affaire ba tey kenn déggut ma ŋaañ kenn déggut ma call Sofia wala ma message Sofia parce que maa mag loolu xoolal man xale laa te saxoor naa te fees naa sama place man duma mankaa kunkaa man góor yëngalu ma parce que dama ko am dem doy man xale yi may topp ci boppam ñoo gën a riis Mounzir Niass parce que Mounzir ci boppam moo tekkiwul cotto ndeyam amul cotto ndeyam damay topp Mounzir Niass amul dara lu ma defal dama ko bëggoon rek te yàlla tax ngir moo ma wax lu tax ma bëgg ko moo ma teg fu ma war a teg nag ba tax ma bëgg ko waaw moo ma fa teg ndax ak mambaay bi nga xam ne man moom laay waatee moo dee suma xol bi muy Cheikh al Islam moo tax ma jàpp Mounzir Niass waruma sax saaga Mounzir parce que dañ feex jaama nag diggante bi rafet lool te musta ñaaw mu bugga ma ba pare teg ma palaasam yow mii góor jigéen bi nga xam ne tekkiwuloo cottu ndeem nga xam ne dangay juutu ñu lay takk si bun nga am kooy nekk góor sa ndey jur la nga am kooy banque sa kooy ñu lay takk si bun onge bi laay mën a seytaane rajim yow man bëgguma laa xam man bëgguma xam ku ñuy katt si bun sa cotte ndey doom yu baax yee ngay joxe seen koy ñu ngee katt ay jigéen ñu leen di katt ñuy daan ñuy xam luy neex si jigéen ñu leen di katt yow yàlla alak la lakk la yow mooma saagee du ma metti yàlla daf la lakk da pare araamal leen ku sa ndey jur nga banque sa koy joxe sa muuti sa bun ñu lay katt si tuun nga bëgg a nekk jigéen mënoo nekk jigéen boo gisee jigéen bu jonga ma danga koy tendance pire waaye man baax naa mënoo maa tendance man Ayo Baldé may wax yow xoolal yow loo baax ma ñeer ko lu sa morom baxati sa ma ñeer ko laa la ma toj sa cottu ndey ak keneen ku ci bëgg a bokk déggoo wax bi de yéen da ngeen mën wax bu ñaaw yéen mënu leen wax bu ñaaw da ngeen di jéem yéen da ngeen ma mën a yàq man mënu leen maa yàq ku jóg góor jigéen bu sa jóg rek ngawtee ma parce que yéen da ngeen bëgg a nekk jigéen góor jigéen bu sa jóg def puudar def maquillage mënoo leen boo leen amoon xaalis